فلتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا إنا kon niñ leen ko waxee woon rek maak Ablaye ñu ngi si ba tey gàmmu Sam Gaye bi fii incha allah rek fu si ne bugg a yéen ci wàcc nga xool nan lañuy préparé gàmm bi ak soxna yi ndax ku ni gàmm ni wàcc kon damay ànd ak sama cameraman rek daal di dugg si wàñ bi ñu daal di xool daal di leen di jël incha allah rek sama cameraman topp ma ñu dugg ci wàñ bi buñ ko waxee woon rek yéen ci télé bu mag bi di ABC bi fii si Sam Gaye tey ñu ngi si wàñ bi fii ni suñu yaay ak suñu mam ñu koy waajalee lépp rek ñu ngi bis bu jot yaay boobu maa ngi lay nuyu. Maa ngi lay fay di kontaan ci yéen parce que moom am solo la ndax ñun amuñu lu ñu saa saa moom ñu koy génnee télé am ko boo rek yaa ngi jàpp rek saa parce que suñu dëkk nga la seen gàmm dañuy ñëw seen gàmm dañuy ñëw dañuy kontaan parce que dara du manqué lépp day doy waa kees dañuy ñëw ak ñuy àndaale waa jógoo fu waaye jóge woon fii rek te bokku ci saa bokku feneen gàmm dañuy ñëw yaa dem ba suñuy sët ñu koy doxale comme ñu koy doxale mais kontaan nañ ko vraiment fii moom day dugg ko saar fi ñëw rek ko ngay jug ndax ku fi ñëw boo andee woon njàqare sax boo jugee di nga ngay wéet na ngay wéet ndax maam ya ko fi moo tax naan ko ay ñaan yàlla na sama bi ko sama séri bi ni fekk si bi nag kontaan ci moom dañuy ñaan yàlla ci kàttan la yàlla dama bëgg naa ko sama yaay booy dëkk lay waxtaanee sama yaay booy dëkk ci sànq dëkk ci sànq moom waaw waaw kon tey jii nii yéen nan ngeen di waajalee ngeen nga xam ne moom ñoo jugewoon ci dëkk bi ñëwaat ak ñi nga xam ne ñu si ñu soog a ñëw si gàmm gi nan nga leen di waajalee xanaa fas la nii ne deer la fas lii nii yéen ay dëgg fas yéen ay génn nii di dox ñu benn ci man nii sama borom quartier bi waa di nag loo xam ne waaye nag dañuy génn kër bi daal gàdd bi ndax ñun ci kër gi lañ bokk kon dañuy bàyyi kër gi ak gàdd bi kon yéen a ko dégg rek ni ko sama yaay booy waxee lépp rek ci ndëkk la ndax nee na bisu ndëkk ndëkkee rek lay doon ndax ndëkk du wees ndëkk ba tey rek dañuy ànd ak sama cameraman bi dugg ci wàcc ndax nee naa leen bu nee gàmm berne kon nag berne yi moom macha allah waaw waaw lépp a ngi ni gaañ dara ji borom ku am jom ku am personnel moo waral gis muy mag ñi di seen i kilifa di seen i sëri ñoo waral gis ndax sëñ Modou Moustapha moo waral gis sëñ Mbacke Mag ma ñëw fii sañ ci sàr kon fii moom macha allah jàmm rek a fi alhamdulilah kon liy wax saa si rek damay ànd ak sama camaraman ba tey dugg rek ndax nee naa leen lu neex du doy fii mooy sëñ fii mooy Sam Gaye lépp fii lay amee incha allah rabi ñun day ànd ak seen téléphone bi di ABS TV kon sama camaraman ko ko topp ma xoolaat gars yi ndax day mel ni soo yaa ngi daw ci biir ñu ngi woon ci wàñ bi wan leen leen ñu préparé ngeen ko macha allah ak réer yi waaye ba tey nee naa leen perte yi ñoom fii nii ñi nga xam ne ñoo nekk ci wàllu yu sedd yi soxna si ñu lay nuyu.
Ba nga am jam. Ba min dana fekk ci am gëstu bu neex mako waral. Jamur. Thank you.
jërëjëf ñu ma ñoo ñu ngi yéen ci jàmm macha allah li mooy Sénégal li mooy ak li mooy étranger tey lan lay tey lan ngay wax maanaam tey ñi nga xam ne tey bu la doon masallah sunu yaay am na dëgg bu baax a baax a baax moom pël la nag waaye nag xool bëri wu ci nit ñi tey ndaxte waa Sambey ñoo aaye masha allah kon ñu ko waxee woon nag tey nag dañoo dajje sunu yaay boo xam ne Fatick moom ñu nga xam ni moom ci dëkk bi la bokk yaay booy ñu ngi yaay booy tey nan nga gisee gàmm gi nga xam ne jàpp bala maa dal ci gàmm laay juddoo ñu rabbi fu ko ke ba do rek
rek ko fa def roba la rek defé bu ma def dikké pour nek touba la tay bëgg ñoo ñaar auto bo fa démé lay dagay den rab ñepp la non la ni bu ma gal dina dikké ñom ba sa bi ñu ci ku lu xalifa fofu la def muy baara may sét yalla bu yalla ak mara sa té fajar la mara fajar la ñu ak yaay ñepp ñun da ko ci taana wa sam ci dekk ñu té bokku ci ñu ñew non ñep bu xagnande sam gi mom dekk señ mbacké ma ñu fi makassi ah bu ñu ko téré wu sama rana ko ñu fi rek ci fi ci rek ñu ko téré wu dal ñen ko faara raal ba mu ñu ci ëttal bi ñu siyar señ mbacké ma dem di def ci wat ñu dem di def ci wat dem di def ci wat ku ko yaakar nak ci borom ma jalla ku ko yaakar ñu la waxo ñu ci sama mam del ci wat waaw ké nek sama rana mam la cheikh abdallah moko ko waxan cheikh abdallah dafa non yow de señ mbacké ma bu ñepp togon dem de choix de demal yow do jekka borom ka di ci la ko kon nak gis nga suñu yaay boy wax na ñu bari fi mais néna len ba tay am lay mi ngi mo tamit ci ñu am moy ci kilifa yi dekk inshallah mu ñu am ab lay legi momit inshallah rabbi sama jamaa man ma and ak mom rek dem fenen ab lay nak mi ngi fenen inshallah rabbi bu len ñu ko taxaw len ma jëri ni ñu lay jarba ñu gëna ñani ci dekk dam ñam tok ba ñu dox Machallah suñu bokk jaay kat la ñu fekk ko fi ci nga xam moy gamu sam day ni rek la way dañ mel ni dañu fekk fekk ay soxna yi wax alati ala al-insani hilum min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu sami'an basira إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا إنا